Salam Sénégal dalee na jàmm sur 221 Dakar seen chaîne bi def revue actualité ak fait divers yi tey dañuy wax ci benn sujet bu am solo bu ñeel commerçant yëpp sàcc yi jamono yi ils ne viennent plus forcément avec de la force et de la violence ci cas bi ñuy étudier tey moo ngi xewee fële sa magasin SMS boutique waa ji dafa dugg ci biir boutique bi ci anam bu doy waar mu jël fa benn téléphone portable mais loolu noonu yëpp xamul ne caméra de surveillance yi ñoo ngi ko doon filmer te lu gën a yéeme ci cas bi mooy waa ji ba muy jël téléphone bi ab benn mouchoir la utiliser pour diversion ci vidéo bi tey dinañ diviser séquence bi en intégralité te it dinañ ko décortiquer étape par étape ni waa ji def ba sàcc téléphone ji après dinañ joxe ay solutions concrètes ak i conseils de sécurité pour éviter genre mbir yi mu dal leen te dañuy rappeler que ni am na récompense bu toll ci 100 000 francs pour képp koo xamante ne am na information yu mën a tax ñu mën a jàpp waa ji nii am na beneen numéro buy nekk en top commentaire nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo ngeen partage sur ce mun nañ dem. sama gars yi sàcc bi ngeen gis nii nag muy dugg ci biir place bi flèche bi rouge bi xool leen ko bu baax a baax waa ji moo ñëw dem sama place SMS boutique sàcc fa benn téléphone gis nga flèche bi rouge bi nii topp leen ko bu baax a baax moom moo nekk nii di dugg si gis nga sol kaki bi pantalon kaki la sol ak benn yére bu jaune gis nga essentiel nii dugg si na fii nag gis nga fii mu ngi tomanteeg sama livreur bi dem donc gis na ne place bi gis na repéré na téléphone bi essentiel nii nag mu ngi dugg si gis nga mu ngi nii di dugg si na si place bi mu dugg si place bi gis nga dafa dugg si wàcc xool gis nga jàng situation bi mu jàng situation bi man maa ngi nii en flèche 3 traits flèche yi man maa ngi ci biir kees bi nii borom téléphone bi mu war a sàcc moo tëdd nii ci kii bi moo war a tëdd nii ci kii bi gis nga ba tey téléphone bi mu war a sàcc foofu lay nekk gis nga foofu noonu ma def 3 flèches téléphone bi mu war a jël foofu lay nekk fii nag mu ngi ñëw di wax ak sama boy bi mel ni comme si que day jënd vidéo bi sax gënoon a guddi parce que moom yàgg na si place def na fi presque benn 10 minutes wala benn 15 minutes def na fi benn 15 minutes wala benn 10 minutes mais jëlagul téléphone bi fii ba léegi jëlagul téléphone mu ngi wax booy mais essentiel ni mu ngi fex bëgg na booy bi daal di jug ñëw ci côté bi mooy si porte bi tissu yi nekk si porte bi foofu la koy jéem iri quoi naan ko tissu la ñaata la pour bëgg rek juste booy bi déplacé wu mu mën a jël téléphone bi xool leen bu baax a baax loxo bi mouchoir bi mu yor ci loxo bi xool leen bu baax a baax léegi fii fexe na ba déplacé wu booy bi pour booy bi mën a dem ci tissu yële pour moom mu mën a jël téléphone parce que gis na ni ki tëdd nii moom mu ngi nelaw gis nga xoolal jël nee na ko trawlis jël na téléphone gis nga nee na ko trawlis ba téye si téléphone bi nee na ko trawlis ba téye ko si téléphone bi mais mu ngi ko jël nëbb ko ci mouchoir bi léegi nag fii ne comme jël na téléphone mu ne booy bi daggal ma échantillon après ma daal dem parce que yàgg na fi duñu wax ay wax laam mais man bàyyiwuma si xel parce que pour man benn client buy jëndal rek booy bi mu ngi koy jaay gis nga fii mu ngi ñëw naa ko daggal ma échantillon après voilà quoi dinaa dikkaat léegi nag li laay war a suuli képp koo xamante ni identifié nga ma waa ji téléphone bi mu jël cher na cherul mais képp ku fexe ba ma xam ko wala ba ma gis ko wala ba ma xàmmee ko dinaa la may 100 000 francs laa lay tegal paasu manga ba pare may la tissu yoo xamante ni di nga ko mën a sol gis nga dafa génn rek booy bi daal di yow si saa si mel ni comme si que moom daf ko bàyyi xel quoi daanaka an sama téléphone bi gis nga si la booy bi génnee si la booy bi daanaka téléphone bi xaar ma xool gis nga parce que booy ba léegi xamul ne moom téléphone bi dem na si la na xaar ma génn gis nga bi muy génn di dem ni fekk na comme nuñ ko gisandoo wee mbir mi doy na waa trop jamono ji nag borom place yi mu ngi wër waaji mettre na à disposition benn somme pour képp koo xamante ne mën nañoo permettre ñu mun koo identifier mais si genre situation yi yan mesure ngeen mën a def pour mën a mucc si lii bu si njëkk mooy bu leen di mës a bàyyi seen objet de valeur si kaw comptoir bi wala foo xamante ne nit mën na see am accès deuxième mesure bu ngeen mën a mettre en place mu di dee leen garder chaque fois le contact visuel bu leen nangu di teggi seen bët si seen client je sais que dafa nekk loo xamante ne lu métti la mais loolu ñëpp si war a bàyyi xel troisième mesure bi ngeen mën a mettre en place mooy double vigilance muy fekkee ne dafa am kenn koo xam ne dafa dugg si boutique fexe leen a am keneen koo xamante ne dina nekk à côté mu mën koo bàyyi xel ci cas bi nii comme ni ñu gisee disposition bi nu mu mel client bi mu ngi taxaw mais am na koo xamante ne mu ngi tëdd à côté kooku noonu mënul vigilant par rapport ak li client bi di def te aussi kii di jaay aussi à un moment donné wan na ko ginnaaw loolu la waa ji profité pour mun a récupérer téléphone bi mbir mi nag moo ngi nii waa ji borom plage bi jamono ji mettre à 100 000 francs à disposition pour képp koo xamante ne mën na ko permettre mun a identifier kii nii jàpp ko ñoo leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce ñuy waxante ba benn suñ benn jàngat sur 221 Dakar